dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar ci saabal.com tey la àllarba ñaar fukk ak benn fani kori atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar àllarba ñaari fani suwe atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn dëppook juróom fukki fani cooroon xibaar ci wolof saabal xëy bind ci xëtu mu njëkk li ci gën a fës. xibaar yi ak Serigne Saliou Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi njiitu réew Macky Sall jël na ndogalul léegi bépp suru señ bu ñu yóbbooti ci gox di nga fa nekk lu mu néew juróomi at. jàmbur yi féete ci kujje gi jébbal nañu bataaxal jëwriñu xare bi ngir mu indi ay leeral ci njëndum fafal naaw gi. waa ji joxe woon natt angale yi ci kàtte gi ñu doon amal ngir dongo yi féete Rufisque indi na ay leeral ba noppi jéggalu saa Sénégal yi mbokk yi ak yeneen mooy doon taxañu xibaar yi bés ko texal ñee ba noppi des na dalal Serigne Amsatou Fall ci xibaar yi bitim réew yi toftal ci xibaar yi tàggat yaram yi ak Serigne Khadim Bamba Diaw jeexale ko ak seen wëpp wii dina xel yi Serigne Cheikhouna Diakhaté moo nekk ci xarala gi. asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaar yi fii ci saabal.com mën ngeen a wéy di ñu topp ci lënd gi ak ci mbaali jokkoo yi ñetti wa saabal.com mën ngeen a jot xibaar yi ci ni mu gën a yaatoo. jundoon nañ leen ko ci bopp bi dogal bu tàng la njiitu réew mi jël te mooy léegi bépp sori señ bu ñu yóbbooti ci gox yi ci àll bi dina fa des lu mu néew juróomi at ay leeral ak Serigne Bassirou Lay. bis ni tey ñi yëngu ci paj mi dinañu toog juróomi at ci gox yanu leen di yebal ngir ñu dem liggéey gannaaw ba ñu leen jëlee njiitu réew mi set na jëruñu paj mi di Abdoulaye Diouf Sarr ngir ñu dawal lu mu néew juróomi at ci bépp sori señ bu ñu jël te mu war a liggéey ci dëkk àll yi. te loolu kenn du ci am lu muy gàntal lu ñëpp di maasi def lay doon di li njiitu réew mi xamle ci ndaje ma mu doon amal ca Kédougou njiitu réew mi Macky Sall jàpp ne ni du yoon ay ferey dëkk yu ci mel ni Kédougou Kolda Sédhiou Ziguinchor wala Matam ñu bañ a am suru señ yu xarañ nun ñëpp dañoo war a faju saa suñu ko soxlaa gox yépp mu jege mbaa mu sori dañu leen war a faj te warul am xaj ak seen di kàddu njiitu réew mi mu nekkoon seen naataango Bassirou Lay ngir saabal. jërëjëf Serigne Bassirou Lay ñi yore kaaraangeeg njéeméer gi di Sûreté urbaine lañu dénk lu ñu li waral Boy Djiné rëcc ci kasab Camp pénal nu ànd ci ak Soxna Jaara Sarr. lu ñu tuggee ngi jëm ca kanam ñeel lu aju ci rëcc gi Boy Djiné rëcc atub kaaraange gii di Sûreté urbaine bu Ndakaaru te commissaire Bara Sankaré jiite ko lañu dénk lu ñu tuggi tàmbali nañu déglu gi ca Camp pénal ñoom takk der yi dem nañu démb ca Camp pénal bu Liberté 6 ngir nemmiku nekk ba nga xam ne fa lañu dencoon Baye Modou Fall mii ñoom lu ñu tukkat yi jot nañu ki ñu tojandoo woon ak Boy Djiné di Demba Sow mi ñu jàppoon ca Kidira ci biir rëtalkat moom nag xamal na leen ne gisul te yëgul bi biir yi di xew moom daal bi mu yewoo ci fajar gi ngir julli ci la seetlu ne ki mu nekkandooloon rëcc na ñi nga xam ne it ñoo yor caytu nekk boobu ñoom ñëpp woolu nañu leen ngir déglu leen fii ak yeneen lu ñu tugi di mat nag ka jiite woon kaso ba moom di Baye Ale kon tey dàq nañu ko ba fii mu ne nii Omar Diop mi yoroon wàllu xëy yi foofa moo ko fa wuutu mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara Sarr saabal. jërëjëf Soxna Jaara Sarr ci njëndum fafal naaw ak soobere gi jàmbur yi féete ci kujje gi bind nañ seen bataaxalub laaj jébbal ko jëwriñ ji yor dooley xare bi ay leeral ak Abdul Hakim Dia. jàmburi kujje gi dañoo bàyyi mbir mu sedd kii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu bokk gis-gis ak Cheikh Bamba Dièye dañ jiital FSD besi ñoo jël dogal ngir jébbal bataaxal jëwriñ ji dooleel xare bi moom mi nga xam ne njëg gi ci ak gafakaam lu jóge bu ñu sukkandikoo ci jàmbur bii di Abdou Mbacké Bara Dolly ngom ba lan gi nguur gee leen jiital ci daganal jëndum fafal naaw njiitu réew mi ci lu dul ñuy xalaat bu baax ci mbir mi bu ñu sukkandikoo ci Les Échos te ICFM jëlaat ko ci moom ci biir jokkoo googule mel na ni ñaari jàmbur yi ñi ngi am xel ñaar ba tey ci li njëgu fafal naaw gi ci sembu jëwriñ ji dooleel xare bi lu jóge Abdul Hakim Saabal. jërëjëf Abdul Hakim Dia kàtteeg tàggatu maanaam mbag balance ba woon ca Tàngeeju ko joxe woon tàggatu ga juróon coow li jéggulu na ba noppi indi ay leeral nu teewlu soxna Momi Diop.
bees sukkandikoo ci Libération ka joxe woon tàggatuk angale ga doon wax ci ngóor jigéen te ñu doon ci natt donga yi war a jeexal ren ci daara yu kawe yi nekk ci gox-goxaanu Tëngéej yi nangu na ni moo juum moom Obalde nee na tàggatu gi nag daara xaloo ci way ndara yi ci càgganteem te tàggatu googu nag bokkul woon ci tàggatu yi ñu waroon a natt donga yi ci kàtteeg tàggat gi mënuma lu dul jégalu sama naataango yi ak kilifa diine yi ak fu ñu mën a bokk ci wépp mitit ak gàcce gu leen sama njumtali jural lii di li Obalde réccu mu doonoon seen naataango Momi Diop Saabal. jërëjëf soxna Momi Diop mbir mu doy waar a xew fële ca Baba Gaar benn sàmm moo rey baayam ba noppi teg ca jël néew ba sànni ko ci benn teen ay leeral ak soxna Roqaya Mbay. ci goxub Bambey wenn waxambaanew sàmm wu toll ci fanweeri at rey way juróom wu góor ci aw yat gannaawuk ñàkk bakkanam waa ji turam ak santam tàmbalee ba diri na néew bi li tolloo ki ñey njëkk mu koy tàbbal ci ab teen ci lu Source A xamle ki ñu jàpp ne moo rey dafa tijji teen bu ñu dëdd woon njëkk mu cay tàbbal néewu baay ji ay xew-xew tàbbi woon na ci bi ñuy màngaane ki seeni wayjur jëm ci déeg bu gën a dal bi mu yegsee moom kese ca dëkk ba walis baayam ci la waa dëkk ba ñaaw njort ci moom ne daa rey góor gi ginnaawi artu ci la takk der yi ubbeeg lu ñutu ginnaawi gëstu yu xóot ci ayu bés ci lañu gisee jëmm ju medd ba tàmbalee yàqu ñu sànni ko ci ab teen bu ñu tëj jàpp nañu sàmm ba doon ko laaj muy jéem a doxale ni ko wérul ku xel mi neexul ànd ak loolu yépp taxul mu gulami ñi di takk der yi ngir sabab yu bari yóbbu nañu ko nag ci altine ji ci barabu àtte bu kayo ba ca Jurbel ngir tuum ak rey. jërëjëf soxna Roqaya Mbay kon mbokk yi loolu moo ndar keppe xaaj bi njëkk bi bi ngeen taaxirloo nu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ginnaaw bàkk wi. jërëjëf Serigne Cheikhouna Diakhaté ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy doore ak lu soxal xibaar yi bitim réew yi nu di ci ànd ak Serigne Amsatou Fall maa ngi lay nuyu di la wax dalal jàmm bu baax ana fan ngay doore xibaar yi bitim réew yi. jërëjëf Serigne Salihu Ndiaye noo ngi lay fayub nuyoo di nuyu bu baax bokk yi topp xibaar yi ci sabal.com xibaar yi biti réew yi daanaka ni benn ponk la ak lu ñeel njiital Polisario mën naa génn réew ma su ko bëggee yoon déglu na Birahim Gali démb ci talaata ji benn panu suwe moom mi jiite kuréelu ko fippu gi di Sahrawi te Covid ak cancer jàppoon ko mu ngi doon faju ca Espagne ñaari tuuba nag ñoo newoon ci waggam muy pekke ak tëj bu awul yoon ak it mettital attekat ba toppul càkkutéefu way tuumaal ñi donte tàngoon na lool ca attekaay ba rawatina lu jëm ci biri Sahara seen layokat yi sàkk woon nañu ñu téye ko ngir tëjuk négganiku teg ca it nangu jàll waxam ca waxtaan wa moom njiital Sahrawi weddina tuuma yi ñu teg ci kawam yépp bir yaa nga jëmoon nag ci kaso yu nekk ca Tindouf ca diggu Algérie ak Maroc njortees nañu ni digle woon na fa ay pekke ak it mettital ca atum 2009 ci ay saa Sahrawi lenn tuuma la kuréel gi xeex ak yelleefu doomu aadama amal Birahim Gali tontu na attekat ba waaye nag dañuy patt ca laaju layokat way tuumaal ya loolee nag yoonu Espagne may na ko noonu itam la defaat ca ñaareelu tuuma bi wedd na ni dafa tëjoon ci lu dul yoon Fadel Berka mi koy tuumal mettital ginnaaw tukki gu mu amaloon ca Tindouf ca weeru avril atum 2019 Serigne Salihu kon loolu moo fi gënoon a fes ci xibaar yi biti réew yi di la jaajëfal bokk yi doon topp xibaar yi di leen dig daje ci seen yeneen jotaayi xibaar ndem soob na yàlla. jërëjëf Serigne Amsatou Fall kon nu ubbi weneen xët mu di xibaar yi tàggat yaram yi waaye ginnaaw bàkk wi lay doon. sabal.com xibaar yi tàggat yaram yi. jaajëf Serigne Cheikhouna bàkk waa ngoog xibaar yi tàggat yaram yi lay yëgle nu du ci ànd ak Serigne Khadim Bamba Diaw sang bi maa ngi lay nuyu dalal ak jàmm ana fan ngay doore xibaar yi tàggat yaram yi. Serigne Salihu Ndiaye noo ngi lay fay nuyoo di la nuyu yow it di nuyu mboolem ñuy teewlu ci saabal gi. xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy dooree ak wàllum bëre Gaston Mbengue moo ngay wéy di taxawali làmb tëggaat na yeneen làmb diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène ak Bombardier ak Eumeu Sène. Bombardier wax na ci làmbam ji war a dox ci digganteem ak Balla Gaye Bombardier nee na dina duma Balla Gaye ba mu faatu nee na bu yeboo bisu làmb ji ñu indaale corbillard. nu wax ci coupé barug réewum Sénégal gi mi ngi wéy li tàggatoom ñeel wàccaay ci jongante gi mu war a amal ci digganteem ak Zambie war a am juróomi fani suwe
nu wax ci coupe Serigne Saliou waaye bi yoon ca tugal lañu jëm Bargui di Real Madrid ginnaaw bi mu taqalikoo ak Zidane Real Madrid amaat na tàggatkat bu yees di Carlo Ancelotti moo yore barag Real Madrid gi moom sax yoroon na fi Real ci jamono ba jëloon na fa Ligue des Champions. Kun Agüero dem na Barça tey la torlu pas gi ak waa Barça Eric Garcia it jóge na Manchester City dem Barça kon Serigne Saliou lii moo fi ruuse woon ci xibaari tàggat yaram nu lay jaajëfal di jaajëfal mboolem ñu doon teewlu ci saabal gi. yow tamit noo ngi lay jaajëfal di la ñaanal yenduk jàmm ayta kon nu ubbi ponk bi mujj ci xibaar yi mu di seen wëpp wiiri na xel yi xelli Serigne Cheikhouna may nu xalam. na xel yi xelli nu du ci ànd ak Serigne Modou Niang asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu di la wax dalal jàmm ana loonu indil tey. waaleykum salaam Serigne Saliou Ndiaye ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la jaajëfal ci àdduna xibaar yi waaye di nuyu mbooleem waa saabali yëpp ak ñi topp seen xibaar saabali ak seen wëpp wii di na xel yi xelli ñu ñëw ci ñetti waat yi fi bàyyi woon muy ñal ñalli ñal nag loo rënkoon la loo dencoon la niki loo xam ne danga ko fa ñaloon ngir ëllëg loo xam ne danga ko dencoon xeetu denc la mooy ñal sama ñal wala xaaral ma ñëw ko seeti ba xam kon ñal xeetu denc la loo xam ne danga ko bàyyi woon xel denc ko fa moom la ñuy wax ñal dafa am aw yoon am aw ñal nag yoon su ndaw lay doon niki jaar ci mbooy gi léeg-léeg day am aw ñal yoonu xat lay doon wu ndaw bokkut ak yoonu mag kon aw yoon la wu ndaw a ndaw di leen jaar ci yoon wi ca bàyyi ñal wi kon yoon wu ndaw a ndaw lay doon ñalli xeetu daw la ñalli xeetu dawin la kon waat yooyu nag gaañu bari tekki nañ ko Bas Jóob Tuubaa tekki na ko Maxu Jafaal Mbaaleen tekki na ko ak yeneen gaañu baree bari waaye buñ ci limee ñooñu rek mu doy ñu ñëw ci seen waati tey muy lan moo wuutale barax beref bërëx lan moo leen wuutale muy barax beref bërëx acca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. ca kon mi ngoog na xel yi xel nu àndoon ci ak Serigne Modou Niang di ko jaajëfal bu baax yem ak fi ni yëkkatee jotaay bi noo ngi jaajëfal Bargui jàppoon ci liggéey ba mu yemb soxna Nogoy Dieng moo nekkoon ci lotaabe gi Serigne Cheikhouna Diakhaté moo fare woon ci xarala gi di jaajëfal suñu naataangoo yi nekk fële ca Jàmmoo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent mën ngeen a woy di ñu topp ci lënd gi ak ci mbaali jokkoo yi ñetti wa saabal tomb.com jërë ngeen jëf yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat ay da kon nu yend jàmm